بالتعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد asalaamaaleykum. waaleykum salaam. yaa Oustaz. waaw kii bi seen boss. moom nga kay na ngeen def waay. ñu ngi sant yàlla. bàyyi yéen a ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah dégg nga ñëw gisee ñu ngi sant bu baax. tabaarakalla naka waa seen ñu ngi sant yàlla. jàmm rek kay. xaaral ma indil la foofu. déet ba jar ko Oustaz bàyyi ma toog nii bàyyi ma toog nii. naa def. Oustaz jar ko. daara moom boo ñëwee da ngay def nitu daara. est-ce que wax dëgg yàlla. tabaarakalla bàyyi yéen a ngi si jàmm. ñu ngi sant yàlla. yaa ngi ci téere yi. waa ñu ngi ci macha allah macha allah Oustaz sa xam-xam réew mi rafetlu nañ ko. jërëjëf. wax dëgg yàlla. Oustaz nag. tey xam naa ni du ma fi mën a yàgg ndax bëccëgu koor bi ku ne xam ne ni day métti. dëgg la. léegi nag ma ne naa toog rek ñëw seet si la. waaw. wax dëgg yàlla Oustaz. waaw yedda nga ma ñaari yoon. est-ce que man jàppoon naa ko zingali sax waaye du zingali. waaw ndax adduna moom. ku la gën a xam rek ndeysaan moo la mën a wax fi ngay jaar. est-ce que waaw man nag Oustaz dama fi indi woon mooy. waaw. damaa war a def ab conférence. conférence ci kër ga. waaw. waa kër ga nag wax dëgg yàlla fi mu nii jox nañ ma bopp. te ndeysaan lépp rek yow laa koy sante. jërëjëf. waaw ma ne woon nag naa fi ñëw rek seet si la ndeysaan. ndeysaan est-ce que dëgg la. jërëjëf. moom de am na ci loo xam ne. nit bu fekkee daf caa nekk. dëgg la ba xëy yàlla dimbale ko orienté ko. dëgg la moom mu tegu ca yoon. dëgg la dañ koy sant yàlla rek. alhamdulilah ndax nit ki yàlla la dellu. dëgg la tabaarakallah. dëgg la. da nga amoon conférence waaye nag bëggoon naa la laaj ndax dama dégg ne yow da ngay def njibaar. waaw Oustaz nag boo ko njibaat moom bàyyi ko rek ndax nit ku nekk am nga koy suturloo. ah loolu moom sama point faible la. li ñu naan point faible. ah loolu sama point faible la. dama koy bàyyi noonu rek. xam nga balaa ngay waxtaan ak nit ñi di leen waar it. kon nag fekk nga nekk ca yoon ba. dëgg la kon nag boo demee. dëgg la dañ ko góorgóorlu. dëgg la balaa nit di wax kenn lenn pour mu jubee ja. na ko natt ci boppam ba noppi. dëgg la loolu nga bàyyi ko xel boo delloo. dëgg la man sax li ma fi indi woon mooy. waaw kooku daanaka conférence bi jege si na. waaw Oustaz te wax dëgg yàlla xam-xam du doy. man du ñàkk xam-xam sax moo fi andi de. est-ce que. du ñàkk xam-xam. Uh-huh. wax dëgg yàlla ndax mënoon naa ko def te doo ko yëg. waaye dama ne nañ ko waxtaanee rek. ndeysaan waaw ndax àdduna amul solo. ndeysaan. yaa ngi dégg. waaw Oustaz nag man dama doon laaj rek. ndax dafa am question yu ma jaaxal yoo xam ne dama ne woon su ma ñëwee dinaa la ko laaj ndax Oustaz comme dañoo nekk ci weeru koor. waaw ah ma jàpp ne koor moom maanaam dañoo war a woor suñu cëri su yëpp woor ndax koor maanaam bëccëg bi rek la. ndax koor bëccëg bi rek naa li may gis Oustaz doy na waar lool. waaw ma bëggoon nga indil ma ay leeral rek. ndax su ma demee toog ñoom ma xam lu ma leen mën a wax. est-ce que. wax dëgg yàlla du ñàkk xam-xam nag. ndeysaan. ne dama xam ne xam-xam du doy rek. du doy. waaw. waa xam nga bu ñuy wax naan koor yemul ci bëccëg rek. wala jiggi ne cadre lekk ak naan. dëgg la ndax dañuy wax ne koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan dëgg la min tuluu'il fajri ila ghurubi shams. dëgg la foofu nga xam ne fa la nit ki wooree bu jant bi demee ba génn ñu ne dog jot na. wax nga foofu la koor yem waaye boo dégg ñu naan la koor yemul ci bëccëg bi rek mooy lépp loo xam ne bi nga wooree yaa ngi bàyyi xel yàlla sa borom. ba ne lii kat jomb naa ko def ndax maa ngi ci weeru koor boo dogee nga yëg ne la nga jommoon a def ci bëccëg boor nga kaa jomb def ci guddi gi. parce que doomu aadama ëpp na di def lu ko xam ne bu ko yàlla xoolee am kersa ci moom. dëgg la yàlla xam nga mi ngi wax naan afa xasibtum annama xalaqnaakum abatan tax yow nit da nga foog ne man yàlla dama am jot rek bind la rek bàyyi la noonu rek binduma la ngir caaxaan. dëgg la kon nag koor yemul ci bàyyi lekk bàyyi naan yemul ci bëccëg bi kese war nga boo dogee yi mu am jeexital ci yow. dëgg la loolu rek la tabaarakallah. macha allah xam-xam bi rafet na. jërëjëf ñaareelu question bi nag mooy maanaam di réseaux sociaux yi. réseaux sociaux yi. dégguma rek mooy réseaux sociaux yi mais li nga xale di nekk rek nga xam bu ñu wooree tee seen cartable yi rek di bës rek. di xool bu tere duñu julli duñu
man loolu laa xamul lan la ci diina wax réseaux sociaux. waaw mu ngi noonu ok réseaux sociaux loo ci wax. ma ne ndax xale yi ndax loolu maanaam ndax l'islam lan la ci wax daal ndax xale yi bu ñu wooree dootuñu tal julli duñu tal jàpp duñu tal def lu baax nekk ci réseaux sociaux yi rek di manipuler rek koo ci woo mu tànkam lu la waaw xam nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne inna hadaynaahu sabilan imma shakiran aw imma kafura loo gis rek ñaar la ci yàlla bind am na koo xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi ko kenn du ko yedd parce que ma nga ca loo xam ne parce que boo duggee réseaux sociaux kii am na koo xam ne li koy jël lu baax rek la kooku suba ba ngoon loolu rek lay seetaan aram waxtaan yi conférence yi fekk demul ba mu koy yàqal waxtu julli te ki nekk ci cadre boobu kooku du tal ñàkk a julli parce que li defar diineem di defar jikkoom lay wut ci réseaux sociaux yi kooka dana ko motiver ba bu waxtu julli jotee lépp loo xam ne jaamu yàlla la bu jotee mu tekk bu pare ñëwaat continuer ci ndax bari na ci ñu xamee seen diine jàngee seen diine benn ñu jàngee ci kaw Facebook wala YouTube wala Twitter wala TikTok wala yeneen yu mel noonu mais am na ci koo xam ne nag moom itam safaan bala cay seet am na ñooñu boo duggoon seen téléphone la ngay njëkk a gis lu nekk lu baax parce que moom la ñu tàmm seetaan ci seen téléphone mais am na koo xam ne boo duggee ci réseau sociaux boo mën a dugg rek boo ne teg wàllu diine nga cey gis parce que moom la koy tàmm seetaan kon nag ñaari wàll la kii la ko ci yitteel moo di defar addunaam diineem jikkoom kee nag moom caaxaan rek ko ci yitteel ki nga xam ne nag caaxaan rek ko ci yitteel dina dem ba lépp luy farataam ci wàllu jaamu yàlla moom dootu ko respecté te subaa nag saafara bu jur jàngoro lay doon moo tax am na ci ñoo xam ne yor téléphone xaram na ci ñoom de mag comme ndaw ñun ñii bu ñuy amee commencé am téléphone yàggul waaye léegi xale yi juddu di sax léegi seen bàyyi la ñuy jox téléphone ma ne la gis nga hôpital bi ñu tëddee am naa xale bu muy juddu téléphone la indaale kenn xamul fu mu ko jëlee léegi nag sama question bu mujj bi Oustaz sama question bu mujj bi mooy maanaam koor mooy lan Oustaz nit ñi dañuy wax koor xamul nu ñuy jàppee koor ñoom dañuy jàpp ni rek koor moom da ngay ñëw rek di xiifal ba ngoon nga lekk li nekk ci kër gi yëpp loolu mooy lan Oustaz gis nga dëkk bi ñu nekk foog ñu lijjanti ko Oustaz damaa bëgg nag nga wax ma leen mooy koor ndax ñoom defe naa buñu may laaj li may njëkk a laaj mooy lan mooy koor man tamit li ma lay wax ba pare fexeel ba ca waxtaan bi bul foog ne hôpital bi dafa xale bu doon judd indaale téléphone parce que loolu moom amut fenn nga baal ma bu ko boole ci wax ji de ndax boo ko waxee boo jóg ñëwee la wax nga fi lu amul xam nga koor sax maa ngi jégalu mbaat ni ma dama la xaw a dala gaaw nag damay def waaw d'accord jërëjëf xam nga ku am gan war koo teral bul soppi kanam bii tamit déedéet waxaat rek Oustaz ku am gan war koo mën a teral weeru koor yàggul gan la boo xam ne dafa ñëw ngir ziar si 30 jours rek la fiy des te ku am gan nag war a xool noo ko mën a teralee ni nga koy teralee mooy weeru koor dafa ñëw ñun doomu aadama dafa bëri taq-taq yi nekk ci moom rawatina bakkanam bi nga xam ne lu neex rek la koy digal te xolam di xaar sell koor nag gan la goo xam ne dafa ñëw ngir génnee ñu ci li ñu nekkoon ngir defal ñu tazkiyatu nafs sellal suñu bakkan ba buñ ci génnee bari na suñu bakkan daan ñu poussé daañ ko jomba def ci koor rek lañ mënoon a jaar pour def ko te ci biir koor daf lay wóor ne am na yoo ci war a niru yàlla sa borom parce que yàlla bari na tur yi ñuy wax ci moom ay melokaan la melo tey bu ñu arrahman yërmande doomu aadama ci biir koor war na ci jëlee yërmande da nga daan gaaw a mer ci biir koor des fois parce que nit am na fa bu fa tollee ci faible boo ko dëggee sax du yëg ni dëgg nga ko mu jékki-jékki wala ko jéggal la yu sew sewaan yooyu nga xam ne doon na gàllankoor nit wala mu ngi koy gaaw a yóbbu fenn fi bu koor ñëwee war na yëg ne moom bi am na lu koor def ci moom dëgg la bu ngi mel ne téléphone bu widd rek ngay koor affaire bi di la chargé koor daf na ñëw pour charger la chargé la ndeysaan léegi nag gis nga bu koor demee bay jeex nga gis ñenn ñaan dañuy dàq koor lii ay caaxaan la parce que kenn warul mën a wóor lu mat ñaar fukki fan ak juróom-ñeenteel ba ñëw nga war a jeexal sa koor wala fanweereel ba bëgg koo yàq ci benn fan loolu ku ko def yàq nga sa dund tabaarakallah waaye tëj saison nag lu ci laa wax loolu l'islam buñ nee suba la koor rek gars yi at dem tëj saison xam nga loolu la mooy maa ngi leen yàq sama bopp kon loolu bokkul ci bopp waa xam nga mën a xam naa lañ koy waxee mën a liggéey ni mbaam mën a yàqee ni golo loolu musiba la yow bés yi nga am yëpp consacré ko ci diggante ak sa borom
ku bëgg ko yàq ci benn fan du yoon de. bés dina ñëw ngir ci ko de jar naa bàyyi xel Oustaz sa dund am na njëriñ ci réew mi. jërëjëf wax dëgg yàlla kontaan naa. jërëjëf ndax li ma xamal tey. waaw ah wax dëgg yàlla dund naa ba am at yi ma at. xaw ma ko woon. jërëjëf wax dëgg yàlla maa ngi lay sant di la jërëjëf yàlla yàlla yàggal sa taxawaay. tax mën naa ñëw ci conférence ba jaru ko. conférence bi du yàgg jaru ko. jaru ko bul ñëw de. damaa amoon yéene ñëw ah ci wax dëgg yàlla nag gis nga. xam-xam yoosuwul nag ñu ne la bu ñëw nga toog. damaa bëggoon fekkee rek ngir toogal ci ruq bi rek. jërëjëf yow toogal ci ruq bi rek. jërëjëf di la yàgg yow jërëjëf يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما